أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون bokki jullit yi nuy déglu bokki taalib yi moo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru tedd wi te ji nu am yéene yeggale liggéey bi nu tàmbali woon ñu ngi toll woon ci jaxase gi cedd yi jaxase sëriñ bi ak tubaab yi bañ woolu ko ba loolu moo sabab yoonu géej gi ni sëriñ Bachir waxe lu ca bari mënee su ko xam ci juróom-ñaari at yooyu ak nangam ngir contrôle bu bari ak lëm guñ ko doon lëm bañ ko xam ci mbirum sëriñ bi dara waaye sëriñ bi li mu ci nettalil boppam benn bi mu lenn li mu bind ko ci téere bu mu tudde jazaa'u shakur al atuuf fi jawaabi Abdul Latif ci ahlul xaaji Muhammadul Muxtaar la bokk ak giir gu baax lañ ñu bari ay borom xam-xam lañ ak ñu baax ñu sukkandiku ci téere boobu ak lenn li sëriñ Mouhamadul Amin Diop nettali te sëriñ bi nettalil ko boppam lenn li ñu sukkandiku ko ci téere boo xam ni benn taalibe ci naari gànnaar yi ku ñuy wax Mouhamadou Diang moo ko taalif Mouhamadou Diang Assane lañ ko daan wax Mouhamadou Diang Assane lañ ko daan wax kon sëriñ bi mi ngi génne Mbàkke Bari bisub gaaw ginnaaw buñ ko jaxasee ak tubaab yi mu yónni woon borom daaru bu borom daaru demee ñu gën a taral mbir ma bi sëriñ bi xamlee ni nag fii aw ay amu fi jàmm rek a fi am ba yabalaat borom daaru ngir mu leeral leen ko bu fekkee ni dikk gi ñor na leen ba léegi mu mën a jóg dem wujji borom daaru wax ni maa ngi agsi Mbàkke Bari boo fekk sëriñ bi julli fajar ba noppi waaye it fekk naa mu takk ay bagaasam ba toog nee na ba ma ñëwee ba ma laajee ma leeral ko mu ni ma jegeelal ma fas wi daal di war loolu mi ngi tolloog bisub gaaw di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bi sëriñ bi génne Mbàkke Bari tasanteeg commandant bi jóge woon Louga ñu daje ca fañ ñuy wax jeewal ci ngoonu bis boobu muy gaaw karaama biñ jëkk dajeel biñ jógee sëriñ ma Bañ Njaay moo ko nettali sëriñ Mat Lamin te ma nga àndoon ca mbooloo ma àndoon ak sëriñ bi yor bagaas yi wax na ne ba ñu demee jeewal dañoo ñàkk ndox ngir foofa ndox dafa néew lool sartal ak sëñ bi dara ci ndox néewu ci bi ñu jaaxlee amuñ lu may gis benn jëmm mu yor am mbuus mu fees ak ndox ñu wax ak moom déggut li ñuy wax waaye ñu fab ab pot tàllal ko mu def ci ndox nu naan sëriñ bi jàpp ndax sëriñ bi dawul julli wenn waxtu te jàppalu ko njàpp mu yees jëmm ja dem xamaatuñ ci moom dara nu xam ne loolu karaama la ci karaamay sëriñ bi foofee ca jeewal sëriñ bi wax na ne bi mu jullee takkusaan ba sëlmal la tubaab bi ñëw ki nga xam ni moo jiite woon arme bi bëgg a wax ak man sëriñ bi nee na ma walbati sama kanam jàng bismillahi rahmaani rahim yi juróom fukki yoon tàngoor wam tàngoon dal di sedd
nu fanaan foofu ànd ak kenn ci kàngam yi ànd ak ñoom waaye nit ku ñuul la benn colonel bu ñuul kenn benn colonel bu bokk ci nit ñu ñuul ñi sëriñ bi nee na moom lañu fanaanal foofu ci jeewal loolu ci la sëriñ bi wax bay di wa baxdama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju saaru maan naxwa alwaziri musriin wa inda waqti alasri sallu xaashiin moom la sëriñ bi wax ni ginnaaw buñ dajeeg ña jógoon ngir jëm si këram te boobu seen dem ni ñoom ñëpp ay xat-xata nga ca noonu la ñu doxee ñoom ñëpp nag jëm ca seen kilifa googee waxtu takkusaan ñu jullee ko fa muy jeewal wa baadaha laaqaahu dalika alwazir wa xawlahu aljaysu wa fihim man yazur noonu la ko sëriñ bi waxe ne ginnaaw bi nag wasiir boobu it mooy kilifa boobu dajeeg man ngi ànd ak armoom ñu wër ko waaye biir arme boobee am na ñu ca àndoon fekk dañuy siyaare si boo ko doon siyaare si nag nee na mooy murit ba ñuy wax Omar ñaan sëriñ bi dana Omar dafa génn ngir doon siyaare si di ma siyaare si tolloog bi arme biy génn te waa arme bi xamoon nañu ko te it dañ ko considéré woon dañ ko fonkoon ñu am mbégte lool ci génn gi mu génn ànd ak ñoom jàpp ni ci seen programme la nekk waaye fekk ne dafa jógoon moom ngir siyaare si noonu lañu fanaane jeewal bañ xëyee lañu fa xëyee dem kokki lañu yendu ba ñu fa yendoo ba jant sox ci guddi ga lañu fa jóge ginnaaw gee wax na ni guddi googu mu fanaan jeewal li ëppoon ci sikar sum doon sikar mooy inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin dafa mel ni sikar soosu la jublu junj ci bayit bi muy wax ni ayasa minni llahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu biya wali bi mu jógee jeewal nag mi ngi jàng alquran di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yendu kokki googu la wax ni dëkkub Seydil Muxtaar Ndumbe la mi nga xam ni mboolem kum jamonoon teeloon ci waa Kajoor rek moo doonoon sub sang ci xeetu yonante bi ci bis boobu yi mu yendoo kokki fi ci la tàmbalee wooy asmaa ahlu badar ba mu fa yendu nag bu ñu liggéey lañu fa rañaane muy toll ak guddig altine ngi ànd ak mbooloo mu bari waaye nee na boobu it maa ngi mel ni ku àndul ak kenn ngir jeex gum jeex ci boroomam ak lab gum lab ci jaamu boroomam sëriñ bi boobu mi ngi war ci aw molu ngelamu ñu di ko wooye awna allah mu doon mol bu gaaw boo xam ne fasu ñi ko doon jël si fas yi ñi ko doon jël si xawuñu ko mën a dab ba dañu mujj sax naa ko sëriñ bi te ngaa def ndànk mu di leen wax naan leen ku ñu yilif bu ko kilifaam wooyee wóoru la def ndànk guddi googu taw bi mi ngi wis waaye cawarte gépp rek moom dafa xam fam jëm muy liggéeyal gum doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ci melow ni ab prisonnier la ci melokaan boobu la ko dikke sëñ bi nee na biñ demee ba jege Louga kenn ci ñi tubaab yi yabaloon jublu ko laabire ni ko sëñ bi te nga ngànnaayu bu fekkee am nga benn sirru ba mën a jëfandikoo ndax noonu yi jege nañu fi mu toll de
sëriñ bi nee na baat bi mu koy wax sax ci anamu yërmaande ci la ko waxe ak ug ñeewant sëriñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko yàlla tëlewut te wuutiwut biñ demee ba àgg ba dal kooki ko doon wax loolu yi daal di dëppaat ñëw ci moom ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle mu ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle man bi may wax ak yow dama la ni nga waaj boo amee ngànnaay nga yor ko ndax noonu yi jege si nañ nga ne ma yàlla lottut te wuutewut loolu daal xamul lu muy tekki ci lii ma la wax sëriñ ni ko waaw maanaam mi li ma ci jublu mooy yàlla du fàdduwut ginnaaw mi ngi teew ànd ak ñun nag fàdduwut te dara ump ko bu fekkee ne jublu na ma fegal ay nooni kenn duma mënal dara bu fekkee moo jubloo bàyyi sama digganteeg noon yi kenn mënta dox sama digganteeg noon yi ndax yàlla dafa wax ci alquran ni wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi nee na bi mu ko waxee loolu nag xolam daal di sedd yëf ya leer ci moom mu daal di delluwaat waaye xisa boobu dinañ ci déggee leeralu mbirum sëriñ bi ak doon gi mu doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man dacufa an xaali fala yadcuf an sunnati yonente bi dafa wax ne wakkiirlu mooy sama mbir fàggu mooy sama sunna ku mënta dund sama mbir bul lottu ci dund sama sunna waaye mel na ni moom sëriñ bi dund na mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dund na sunnaam ndax li muy wakkiirlu ci boromam teewul daana sukkandiku ci ay sabab sëriñ Mouhamadul Amin nee na sëriñ bi daf leen a jox ak xaside guñ tënke xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu ni leen xaside gi moom laa aaroo woon ca ngoonu ajjuma ga nga xam ne dogu naa ci bu ma xëyee dem ci gaaw bi ginnaaw bu ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallama sangeelee boppam wax ma ne ma doxal bul ragal lor xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil googu sëñ bi defoon ngir di ci sangewu mi ngi tàmbulee ci xamittu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar mooy sant naa yàlla mi nga xam ne dana ma musal ci seytaane dana ma musal ci bépp lor bu jóge ci seytaane mbaa mu jóge ci jinne mbaa mu jóge ci nit loolu kon ab dars la ci tawxiid bi ñu àggee Louga dañu fa yendu ba takkusaan sëriñ bi mi ngi ko jullee ca gaar ba ginnaaw bu mu jullee takkusaan ba noppi la dugg train jëm Ndar ci biir dugg googu mu dugg ci train bi jëm Ndar ci lay waxe ci di deyaale borom subhaana min fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa subhaana man di jaada bis safina fi xidmati li saaxibil madina muy tudd naa sellu yàlla mi nga xam ni day dawal ay gaalam ci jéeri di ko dawal ci géej tudd naa sellu yàlla mi nga xam ni mooma may gaal gii ma dugg tey muy train bi ci fas yéene liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fi l ijhaari tudd naa sellu yàlla mi nga xam ni dafay tàbbal ci bëccëg guddi lu nëbbu it mu koy dugal ci biir lu feeñ kon sabal yooyu la sëriñ bi sabal ci biir gaal gi ci biir saxaar googi njëkk tamit tuuti lañu àgg Ndar ñu dugal ko ci ak kër moo am fa li des ci weeru digg wi ak weeru
gàmmu ba gàmmu koy waaj a jeex sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi wax ni sëriñ bi ne ko commandant bi nekkoon Louga dafa doonoon gorob amiru Ndar kilifa Ndar gi buuru Ndar gouverneuru Ndar tayit commandant bi nekkoon Louga it day wax ci man lu baax du ko ci def te ku bëgg a wax ci man lu baax mbaa nga def ko ci it bu la mënee gàllankoor dina la gàllankoor daal di wax ni kooki gannaaw yàlla moo sabab yóbbu gi ñu ma yóbbu ba muy wax it wax nañ ba sonn sax di ko tere waaye mu bañ waaye nag bëgg-bëggam it dëppoo ak bëgg-bëggu sunu borom ak dogalub sunu borom loolu yi moo sabab génn gi daal di sax ginnaaw yàlla loolu moo tax ma yàgg Ndar lool wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin nee na dafa mel ni aaya bi dafa tatbiqu ci moom ndax ñii dañ naan nañ ko téye fii fi Ndar am ñeneen ñu ne fii de bu doon ko fi téye dëkk bi dina fees dell ku ñu koy siyaare si am ñu naan kii dañ ko war a rey waaye ñu ne déedéet rey it ba tey gisuñ lu war a mën tax ñu di ko rey am ñu ni dañ ko war a tumuraankeel loolu nag mooy loolu rek ndax sëriñ bi mu agsee Ndar dañ koo wax li ñu ko tuumaal ba noppi ni ko nag benn nga saxal lii ñu la tuumaal mbaa nga dàq ko ndax dañ ko tuumaal ni mook Sàmba Lawbe dañoo waaj ngir xeex ak état français bëgg a taxawal lu mel ni état islamique waaye sëriñ biir bi ñu ko waxee la mu leen tontu mooy indi leen kama ko tuumaal bu boobaa dana leer ni wér na wala wérut waaye saa bu tontoo kàddu googu nag dafay wéy xuus ci njàngum alquran ak di sikar di nattalee waxtu yu julli saa bu jotee mu dem julli ji nga xam ne diirub tribunal bi dara du ko raw ci wenn waxtu du ko raw jamono bu ne mi ngi jàng alquran ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du siggi it xool leen te du tontonteeg ñoom it tey loolu moo doon aw meloom digganteem ak ab xaritam wala kuy tuddoo ab noon digganteem ak borom doole wala ku néew doole muy koo xam ni jëmm joo xam ni dara amul ci moom ab cër lu dul ak jaamu yàlla saa bu ñu baamoo tuuma ji rek sàkku mu saxal mbaa mu dàq mu gën a sori xuus ci mbir yooyu ni leen daal léegi loolu duma ci dugg te andiwu leen kama ko tuumaal ba xam bu boobaa dëgg danañ ko xam caaxaan it bu boobaa dina leer am na ci rambaaj yi toogoon ci jataay bi ñoo xam ne bi ñu gisee ni xuus ci werante wi ak dàggoonte ñoru ko te tiital yi ñu koy tiitalit yeggu ko itam jëpp mu aj ko ci boroomam ak ragal boroomam ak yaakaar ko jeex tàkk ci yàlla kooku dafa fab woyefal gi sëriñ bi woyefal adduna ak ñàkk solo gi adduna ñàkk solo ci moom mu yan ko ci ni dafa woyefal état bi ni leen kii faalewu leen respecté wu leen tegu leen fenn ndax bu ngeen dee wax ak moom du siggi xool leen continuer di def li mu doon def wax nañu ne biñ jaaxlee ci jotaay yi am na ku ñaw ku xool ku am xalaat xool ba mujj mu ni leen kii ma gis nitu yàlla la koo xam ne dafa fàddu ci borom dafa jax tàkk ci boromam ba gisatul mbindeef kii de ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xeram ni ma ko gisee dara yi àdduna nekkul ci moom te ngeen ko bàyyi mu dem waaye rambaaj boobee wax ni déedéet koo xam ni dafa ñeme faalewut dara jataay bi mu woyafal ko lépp mu ñàkkal ko solo kenn warut a jëflanteeg moom nenn lu dul rey ko mbaa ñu sànki ko sànk gu tépparle ki nga xam daa bokkoon ci rambaaj yi wax na kàddu googu la wax gàllankoor rek ko kàddu gee kee wax ni kii nitu yàlla waaye nag loolu it dëppoo bëgg-bëggu Merlin te Merlin boobu moo doonoon directeuru mbiri politique yëpp ci jamono boobu moo doon directeuru jataay bi moo doon directeuru li aju ci wàllu politique jamono boobu
léegi nag mu daal di génnee ab atte moom Merlin. atte bi mi ngi génn ci 21 ci weeru août ci 1895 mu bind ca tuuma yi ñu tuumaal sëriñ bi ak nag lam gis ci ay tegandaay yum jàpp ni moo yell ci ñu teg ko waaw loolu mooy nañ ko exil mu dem Gabon am fa ay at taalibe yu mag yi it nañu leen tasaare maanaam nañu jóge Tuubaa dellu ci seen dëkki cosaan yañ dëkkoon buñ dajalooti fenn nañu leen gayit ci ñu toog ci seen dëkk yooyee seen dëkki cosaan yooyee ku ci bëgg a génn na nga tàggu état bi ba mu jox la ndigal sëriñ bi wax na ni diir boobu muy nekk Ndar kilifa njàmbur yépp dikk nañ fa bëgg a def intervention waaye mun leen bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom rek boobu xam na lam nekk foofu la wooloo taalibeem bu ñuy wax Mouhamadou Ndiaye Mabé won ko njëlbeenu xasida gi asiru mahal abrari hina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru te la muy wund mooy man bi may dox maa ngi ànd ak ahlu badar noonu yii nag dañu jàpp ne ak prisonnier buñ jàpp laa xamal ko ni ko damay liggéeyi waaye dinaa dellu si te dinaa la fekk moo tax gannaaw bu tukki bi amee juróom-ñaari at ak nangam Mouhamadou Ndiaye Mabé moom mi dafa nettali xissa bi jooy ci jooy yu tar xasida googu ci la sëriñ bi waxee ni xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu xasiru mooy samay kër wéet na sama waa kër tasaaroo nañ te dara sababu ko lu weesu rek tagg gu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex ci moom di ko liggéeyal kon noonu lañ atte bi ci mbir yooyu ci diir boobu muy nekk Ndar nag ci la woy asma ci la mottulee woy bu mu tàmm asma wala badar yi mu tàmbali woon ba mu tàmbali woon ca kokki foofu la ko mottulee foofu ci diir bi mu am Ndar ci la taalife ñaari muqaddama fi salaati ala nabi sëriñ bi nee na diir boobu yi daje naa fekk loo xam ne duma ko wax kenn ngir teggeenu sama diggante sama borom ndax loolu yarub suñu borom la wa dalika tarbiyatul hayy alladi la yamut ginnaaw bu àtte bi jàllee sëriñ bi wax na ni bisu alxames laa fa jóge ginnaaw bu ma jógee ci àttewukaay bi jógee ci commandant ci gouverneur bi bisu alxames di 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru rabiul awwal mu dugg ci train bi dem Ndakaaru wax na ne Dakar ma nga fa àgg jëkk jant bi sox bis boobu sëriñ bi dafa wooroon noonu la ko sëriñ Mouhamadou Amine nettalee sëriñ bi nee ñu dugal ko ci ak kër mu tàmbalee waaj ngir dog ak bëgg a julli timis ndaw fekk ko fa ni ko ñëwal wuyu mu daal di jóg ànd ak ndaw loolee nee na mu yóbbu ko ci néeg boo xam ni wal iyaasu billah ndax dafa lëndëm tëriis tàng lool ba noppi xeeñ waaye sëriñ bi nee na bi mu gisee musiba moom mu wàcc ci moom jóge ci yàlla mu xam ni nag menn pexe amu ci mu dul dellu ci yàlla ci muñ ak nangu dogal bi ak sant suñu borom ndax li tax muy sant mooy nattu bi mënoon naa ëpp lii ginnaaw fii la yem rek sant ci war sëriñ bi tàmbali di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nee na guddi googu la dundal ci jàng suratul baqara ak ali imran di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla leeral ab dënnam mu dal xelam dal ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ala bi dhikrillahi tatma innul qulub nee sama guddi tey ci yàlla sëriñ bi mi ngi wax ci kooki sabab génn gi ak néeg bu lëndam boobu ñu ko dugal ci lay wax bayit yi nafa li gayrillahu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru ida dakartu dalika almabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an ilmaahi neen saa bu ma fàttali ko panaan moom yi fàttali ko buur boobu yi ak saxwaay boobu yi
sama bakkan li mu may woo jëmi mooy jihaar ak ñoom ci ay xeej waaye nag yonente bi moo dox sama diggante ak jihaad sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi nettali ni sëriñ bi ne dégg na sëriñ bi di wax ni koo kii nga xam ni moo gën a taxaw ci génnee ma di nga xam ne moo tax may wax noonu ni bay roowee fa mujj nee na ko bi ma nekkee ci géej gi damaa dégg ñu ni dañ koo mere moom itam ba xool ba xam lu ñuy def ci mbiram bañ demee ba ca mujj ga ñu gis ni dañ ko war a tumurankeel moom itam ne am benn waay bu ni kii kay ginnaaw bu ngeen ci dee def dara yóbbu leen ko ci sëriñ boobee nga xam ne moo ko tumurankeel la génn moom itam nañ ko yóbbu nee na xalaat boobu ñu dëppoog moom mu doon tiis wu bàyyikoo ci yàlla jëm si ci waajoo ji nga xam ni day mel ne lu toll ni lam liggéeyoon rek tey gi tàmbali naa feeñ ci moom ci àdduna ndax moom itam dañ ko mere tumurankeel ko sëriñ bi neen yëguma lu dul ñu ne ma kookee muy commandant boobee mi ngi fii ci mi soriwul ci jasiira bi mooy xaj na benn muy Maayomba mu am fa ab diir di ma nëbbutu ne na ngir ragal ak am kersa waaye nag lépp daana wax commandant bi ñu ma boole naa ko nag na nga moytu sëriñ bii na nga ko moytoo def lu ko naqari ndax lii ma dalkat moom mii moom ma ko teg ne ko fexeel ba su digganteeg moom buñ ci doxalee dara lu li nga ko war a jox li war weer wu ne li nga ko ci war a jox nga def ko jox nee na loolu sabab na commandant boobu yi ñu ma boole loon foofu ci dun boobee mu ju sedd ba mel ni glace jafe-jafe yam amoon it dafa wëlbatiku doon ak jàppandi nee na nag bi mu ñëwee ba la mu tàngaloon yàlla seralewaat ko ci moom lañ ko delloowaat fa mu jóge woon ginnaaw bi lañ ko tumurankeel mu dem xaay googu la ñu wax ni benn bambara moo ko fa njabar mu feebar ba foofa la faatoo moom commandant boobu noonu nag la yàlla terale ay wàlli yoom ci di yëkkati ay soppeem waaye noonu it lay terale ay wàlli yoom ci toroxal seeni noonu ak delloo leen suuf delloo leen gannaaw sëriñ bi naan bi ñu xëyee nag lañ xëy bisu àjjuma di bis bi jëkk ci rabiu saani jëm ca gaal ga wax na ni ma dugg ci gaal gu ndaw goo xam ne ci lañuy jaar pour dem ci gaal gu mag loolu mooy looco sëriñ bi naan bi ma àggee ca gaal ga waa gaal gi dajeeg man ci kanam yi ñuul kukk ngir seeni xol daf doon baj-baji ngir ragal gum ragal ahlu badar ñi ma àndal waaye ma itam gestuwuma leen ngir xam ni sama borom man mii la àndal sëriñ bi nee na foofu la tàmbalee di way xasida gum tënke wa ufawidu amriya ila allahi inna allaha basirun bil ibadi xasida gi mi ngi tàmbalee ci widaadi li rabbi man taala an il adad wa hamdi lahu iz kaana lii wa huwa du madad sëriñ bi nee na ci digg gaal gi mbooloo mu bari fekk nañ ma fa ci ay murit di jooy mbooloo mu ko fa fekk Cheikh Ibra Fall ci la bokk sëriñ bi nee na gaal googi yanu na fa bëccëgub lëmm ak guddi yanu na fa fanaan fa ci Cheikh Ibra moom yi ak gaal gi ci la sëriñ bi waxee bay di allamani arrahmanu fi safina bi annani xadimu del madina mu ni sama borom xamal na ma ci biir gaal gi ni man mi kuy liggéeyal borom madina la wa qaalat safinatu lmumtalia qaylulatan maa almabiti bil fia nee na gaal gi mi ngi fees dell waaye dafa yendu fanaan ànd ak kuréel bi mooy dañ caa yendu fanaan ci wa jaahu fi fulkihi almashxuuni muriduhu aya fatan mumxuuni nee na gaal googu yi ab talibim fekk na ko fa muy jëmmu juñu nattu wa waddaa al muridu summa rajaa nee na foofu la talibi bu tàggu daldi dellu ilal jazirati bi qalbin wajia delluwaat ca biir dëkk ba ànd ak xol bu metti nag waaye nee na murid boobu sëñ mat lami nee na murid boobu muy tudd Cheikh Ibra Fall la ci jublu sëriñ bi naan biir gaal gi ba tey am na jëmm ju ko ca fekk ba ko laabiire di ko wax ni ko am na benn commandant bu yees buñ fi indi bu jógee Europe
boo ko bindoon bataaxel xamal ko ne ko dañu laa tuumaal dañu laa tooñ mën naa mu delloo la ci sa kër ak sa njaboot. sëriñ bi nee na waa ji di ma sonal ba xaw maa jengloo ma jël daaji ak xalima gi waaye bi ma demee ba bëgg a bind bi ma bindee wenn bind képp ci la ma ab xitaab jógee ca sunu borom mooy ilham. loolu dafa bari loolu lu mu ko daan dal ay ilhamaat moom sëriñ bi. nee na benn ilham dikkal ma ne ma ndax dangay yëkkati sa aajo jëme ko ci mbindeef ni yow bàyyi ma fi. nee na ma tiit am kersa daal di far la ma bindoon. nee na waa ji ginnaaw bi sonal na ma lool ma ne ko dee loolu jaru ko ci mbind moom yi mu bindoon loolu yi bëggoon a def loolu yi ko waa ji wax ak fargam ko far ci la wax bayit yi wa talaba alladi al amiru arsala maa alxadimi naasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala summa nadima summa maha alxadimu ma qad kataba summa lahu xutiba samma biktuba wa kataba alqasidata almaqbula li dikri man yara bihi sabila. muy xasida giñ tënke wa ufawwidu amri ila llahi inna allaha basirun bil ibad. xasida googu nag suñ baa ngi ko tàmbalee ci wajjahtu xattiya ila al maliki lil ardi wassamai wal muluki. sëñ bi nee na bi ma saxee ci gaal googi te booba nattu bi ma am fitna ku ñu nattu ku ne yées na sama nattu ndax boobu maa ngi génn jóge ci sama njaboot jóge ci samay mbokk jóge ci génn ci samay kër. nee na bi ma nekkee ci gaal gi waa gaal gi di ma wër di yéemu ci samay wax ak samay jëf. nee na borom gaal gi bi mu xoolee benn bataaxel boo xam ne commandant bee ko yónnee gouverneur bee ko yónnee dafa daal di mel ni ku mer mu tar. nee na boobu man maa ngi wax jub mu daal di joxe ndigal ci niñ ma génnee ma ak samay bagage yóbbu ma ci beneen néeg. ginnaaw buñ ma dugalee ci néeg boo xam ne la ma tànnoon lépp fekk naa ko fa ñu génnee ma maag bagage bi ci néeg boobu yóbbu ma ci néeg boo xam ne dama faa mel ni ab néew ngir xat. wax na ni néeg boobu am na fa ay fan buy julli day taxaw. kon gaal gi mi ngi départ bisub gaaw di ñaari fan ci weeru rabiul awal ndax ajjumal fa yendu fanaan gaaw di ñaari fan ci weeru rabiul awal mu départ. sëriñ bi ne kenn ku ne ci ñoom di ñëw di saboote di reetaan di dem ba aw nag ñu mel ni ko toñal ci am mbedd su sew aw nag war di jëm si ci moom ñoom ñëpp ñuy xool kenn ku ne jàpp ne dana def ci man lu ñaaw waaye sunu borom def mu mel ni dañ ko saxal ay laaf mu jàll kenn xamul ba fi mu toll xameesul ci moom dara. sëriñ bi nee na juróomi ay fan am naa ko di julli di taxaw. nee na borom gaal gi dikkal ma ci tàggatu suñu borom ni ma yow dañu laa tooñ daal di joxe ndigal ñu génnee samay bagaas yóbbu ko ci beneen néeg bu mucc ayib. naka noonu it suñu borom tàggatal na ko fa benn xale tubaab benn waxambaane tubaab mu ñëw di ko liggéeyal ni ko murid yi liggéeyal ni ko taalibe yi liggéeyal tubaab ba futti ku ñëw di ko liggéeyal noonu. sëriñ bi nee bi ne ba àgg Conakry am na benn waay bu ko fa fekk koo xam ne sëriñ bi ab mutanassir la ko tudde mooy koo xam ne tubaab yi dañoo lekk ab xolam ba mu jeex takk te du bàyyi lu ñaaw mukk. boobu maa ngi yor alquran mun ma góor gi jox ma téere bi nga yor. nee na ma jox ko téere bi di xool lan la sunu boroom di àtte sama digganteeg moom. lam jëkk a jàng ca téere bi ba mu ubbee mooy bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alima alladina yattaxiduuna alkafirina awliyaa min duni almuminin. noonu la jànge ba àgg ci walan yaj'ala allahu lilkafirina ala almuminina sabila. sëriñ bi nee ma xam ni li jëkk ci aay yépp ci kawam la dal moom képp mu jug aay it man mi maa ko man képp. nee na mu bokkoon ñi may saboote di ma weddi
ginnaaw bu jotaay boobu jàllee nag nee na la benn salum ñëw fekk ko ci biir gaal gi nuyu ko yëkkati addiye am solo jox ko ni ko dama dégg ñu ni yaa ngi ñëw ci gaal gii ñu jëmee la Gabon loolu moo tax ma ñëw ngir siyaare si la bëgg nga ñaanal ma yàlla te dénk ma sëriñ bi nee na ci jëmmu jooju ci laa dégg turu Gabon ci laa xamee fañ ma jëmee nee na ma ñaanal ko yàlla ndénkaane bi mu sàkk woon ci man it ma ne ko xamal ma ne ko li ma lay dénk de mooy nga xam ni foo mën a nekk na nga xam ni amul benn buur budul yàlla xam-xam yi am njariñ yépp ñi ngi daje ci laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah nee na ma firil ko ci wax ji bayit yi laa ko defal firile ko maanaam laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah mooy fa kullu di tawajjuhin li gayri man lahu l umuru wal baraya fi zaman fa laysa daa tawajjuhin li faida wa nafsahu li baabi naarin qaida wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ata bihi man istafa mukarrama sayiduna muhammadun salla ala fi alihi wa sahbi man abda ula fa abadan la yaxtawi gayra nadam yabuu binnaari wa zallati alxadam nee na mu sant yàlla daal di delluwaat ca dun ba sëriñ bi dana ma ne ko képp ku jóg jëm fudul ci yàlla mi nga xam ne moom mbir yépp ci loxoom la nekk mbindeef yépp it moo leen moom ku jóg jëm fenn fudul ci yàlla moom di fa nga jëm amut njariñ te sa bakkanit yaa ngi koy wamat jëme ko ci buntu safara waaye ku jóg jëm ci yàlla it te jaare woo ko ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi lu dul ak rëccu doo ko am te da nga safara it lañ lay faye ak tarxiisu ndëggu kon loolu li muy tekki rek mooy kuy wut dara boo ko wutewul ci yàlla doo ko am kuy wut dara ci yàlla boo ko jaarewul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko am te ñaar yooyu yëpp nag lu ci ne safara képp lañ la ci faye muy wut lu dul yàlla ak wut yàlla jaare ko ci fudu sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon Sëriñ Tuubaa ak taxawaayam ci sunna taxawaayam ci xañtu sunna si yonente bi taxawaayam ci bañ biddaa taxawaayam ci saxal tawxiid diggante ak boroom dafa feeñ ci ay waxam ak ci jëfam ci bi muy jaxasoo ak bi muy wéet ak bi muy wettaliku ci biir fi mu dëkk ak bu tukkee waa jooji nga xam ni moo abboon téere bi yam ci aaya yooyu ci la sëriñ bi waxe bayit yi naan su martaxal naa fi safinati ila jaziratin uniltu xawlaha ila wa indaha laaqaytu man jaaraani li talabil muna min annasrani wallahu li kashafa amrahu bila taraddudin wa bacdahu laaqal bala summa madaw xata ila jazira raisuha iblisu dhul jazira nee na ginnaaw buñ laxase ci gaal gi dem ci benn dun boo xam ni yàlla may na ma fa xéewal waaye foofee ci dun ba fa daa dajeeg koo xam ni day rawanteeg man ngir di sàkku ay bëgg-bëggam ci nasraani waaye yàlla wuññal na ma mbiram ci lu dul benn déng-déng ginnaaw bi it mu daje ak i balaa ak i musiba sëñ bi wax na ba tey ni am na jëmm joo xam daa ware Conakry daa yéegee Conakry te xamut ni maa ngi ci bañ jege garam ba sax nee na mu jekki-jekki ni yunnu ci néeg bi ma nekk nee na nit ku ñuul la jaar ci sama tur ni xanaa kii du diw sëriñ bi nee na ma xool ko mu ne ma dégg naa sama mbokk moo fexe ba jàpp lu la moo la jàpp mu la andi fii ngir li la si taalibe yi di fonk ak di la koppal ak nangam sëñ bi nee na bi mu tàmbulee di wax dama sabote la gaal gi sab gu xumb te mooy klaxonné mu dem di xaar bëgg bu kàddu gi daggee mu dellusiwaat waaye kàddu gi bi mu daggee la gaal gi teer mu wàcc foofe bokk ci ña fa war a wàcc loolu la sëriñ bi wax ci bay di ni hadiyati safat la daa Conakry lil Mustafa al maahi bila manakiri barra ani llahu la daa Conakry min kulli jalibin ila al manakiri azhaba anni llahu fi karam basa qablu mubarisi wa anni xal basa loolu sëñ bi wax naan sama hadiya
sell na ca Conakry wax ne yàlla seetale na ma ca Conakry ci lépp luy yóbbu nit ki ci lu ñaaw wax ne yàlla ca Garambassa ca la ma sorile ka doon léwtoog man mu daal di dem addiye jooju ma wax it sëriñ Mat Lamin nee na dégtal gam dégtal waaje maanaam laa ilaha illallahu la ci jubluwaaye jubluwut hadiya ji ko alal ji ko waaj jox loolu mooy hadiyati safat daw ma it sëriñ bi nee na romb nañu fa mu wax ci karaama bu yéeme bu xam ne yàlla da ko koo terele ndax nee na damaa génne benn biteelu misk bëggoon cee wis sama yére bëgg cee wis téere yi ma yor nee na ñu ilham ma ne ma sànni ko ci géej gi nee na ma sànni biteel bi te déngi-déngiwu ma nee na bi gaal gi teeree mbooloom jullit ñëw di ma nuyu ñoo xam dañ maa dégg ñëw di ma nuyu si kenn ku ne ci ñoom bi ma nuyoo wala boog ñu ëpp ci ñoom ku ma ci nuyu rek yëkkati nga biteelu misk jox ma ko loolu la ci sëñ bi waxee daani rahimu inda daawumi lahu bi ma agna xanit